أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين. kon ñu dellu si waat incha allah ci munyatul murid bu attijaani ibn baba al alawi radiallahu anhu tey mu ñëw ci xaatimatun fi fadlil yaqutatil faridati wa jawharatil kamali fi madhi sayyidi rijaali mu ne mi ngi def benn conclusion xaatima fi fadlil yaqutatil farida ci ngëneelu yaqutatul farida mooy wurus wu wéet bi te mooy salaatul fatih nga xam ne dafa ñàkk dend wa jawharatul kamal ak jawharatul kamal mu sharxa ko def ci indi ci ay leeral maanaam du sharxa sax waaye indi ngëneel yeeg yu mel noonu kon nag jawharatul kamal ñu def ko fi madhi sayyidi rijal ci tagg sangu mbindéef yi kon nag ginnaaw bi nga xamee ni tuddal na la xadaratul juma ak masail yi nga xam ne ñoo ci aju mu ñëw tey ngir wax la salaatul fatih ak jawharatul kamal mu wax la lenn ci ñaari salaatu yooyu. salaatul fatih salaatu la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jox ndigal Seydina Cheikh ci salaatu boobu te fekk njëkkoon naa wàcc ci imaamul bikri radiyallahu anhu comme ni nga xamee ni noonu la siiwee. jawharatul kamal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko dicté Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom Seydina Cheikh mu bind ko bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam saax ko Seydina Cheikh bind ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko particularité yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ak njëriñ yi ci nekk mu ñëw nag jox ko taalibe tijaan yi may leen ci isnul xaas ñu koy zikr boole ko ci seen awraad laazima yi. léegi nag gannaaw dafa bokk ci awraad laazima yi war na nit ki nga xamante ni moom moo koy def mu xam njëriñ li xam lan la ko mën a maanaam may zikr boobu muy zikru salaatu boobu. lii nag mooy li nga xam ne mooy li simple rek ñu mën koo wax waaye salaatu ala nabi bu mel ni jawharatul kamal am na yeneeni mbir yu ci laxasu ni ki noonu salaatul fatih ci boppam. At-Tijaan ibn Baba wax ne amma salaatul fatihi al-husna allati yad'una bil yaqutati al-faridati fa fadluha ala maratiban qasam wa julluha anil xalaiqin katam mu ne amma salaatul fatih su fekkee salaatul fatih alxusna bu jéggi dayo ci rafet allisi bi nga xam ne yad'una ñoom dañ koy woowee bil yaqutatil faridati ci yaqutatil farida nga xam ne tur la ci salaatul fatih xamal ni salaatul fatih kat fa fadluha ngëneelam in qasama dafa séddalikoo ala maratiba ci ay martaba yu bari ci ay daraja yu bari la ngëneelam séddalikoo wa jullu xaali ëpp ca maratib yooya in katama dafa nëbbu anil xalaa'iqi walis mbindeef yi. kon nag nee na salaatul fatih dafa am ay maratib yu bari yu ci nekk mu ne martaba yooyu lu ci ëpp dañ koo nëbb mbindeef yi moo tax boo xoolee maratib yi da nga gis al arabi ibn sa'ih ne wa maratibul fadlil mazkur sab'un aw samaanun nee na yi nga xam ne moom lañ tudd ci maratibu salaatul fatih mu ne juróom-ñaar la wala juróom-ñett mu ne wax ji mu wax nag ne wa julluha anil xalaiqin katam mu ne inna man katama li annahu mimma la yunaalu illa bi zawqi wa taarifi l ilahi mu ne li tax mu ne in katama mooy ci zawq rek la ko nit ki di maanaam amee ci mos ko xam fa àgg fa mën a xam maraati bi mu ne ci la koy maanaam ci la koy xamee ak xamal goo xam ne yàlla moo koy xamal mu ne nag wa man kaana sabiluhu zalika la yufshihi man futiha alayhi fihi illa bi iznin la xayra koo xamante ni nag nii la mel mooy koo xam ne dañ koo defal maanaam fatxu ci mbirum maratibu salaatul fatih yi mu xam ko mu ne kooku du ko siiwal waaw kooku du ko siiwal waaw moo tax ma ne laa yufshihi man futiha alayhi fihi illa bi iznillah xayra koo xam ne dañ ko ci defal fatxu kooku du ko siiwal lu dul ci mu am ci ndigal boo xam ne ci yàlla la bàyyeekoo jaar ci xadra yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobaa itam mu doog koo sañ a mën a siiwal
kon nag loolu mooy maratibu salaatul fatih yi maanaam maqaama lu nit ki di àgg mën koo zikr. dafay bañ nga defee ni ki jàng maqsad bi rek àgg na ci martaba bi loolu firiwul ne jàng nga maqsad bi rek yaa ngi ci martaba bi di ko zikr. waaye nag su fekkee ni sa sëriñ moom àgg na ci martaba booba sa murabbi àgg na ci martaba maanaam benn ci maratibu salaatul fatih yi su la joxee maqsad pour nga zikr ko yow da nga koy zikr ci sa martaba sëriñ bu boobaa nag yow xëy na yeggagoo ci martaba bi waaye sëriñ bi moom aal na la nga zikkar ko ci martabaam. moo tax salaatul fatih dafa am ay maratib yu bari martaba yooyu nag dañoo nëbb benn rek ci maanaam ci martaba bu njëkk bi rek benn bi lañu xaaj ay xaaj yu bare ci loolu lañ nekk di wax ba léegi te jeexalawuñ ko. moo tax yeneen martaba yi borom bi nëbb ko ngir bañ yenn yi xew ndax ndegam yu ndaw yi rek lañ ci wax nit ñi bëgg a takfiir tijaan yi kon nag su imaginer ñu waxoon yeneen maratib yi nga xam ne ñoo làqu ci salaatul fatih moo tax borom bi nëbb ko. moo tax boo demee ci aljaami bu sayd muhammad ibnul mushri dafa ni wa zakara sayiduna radiallahu anhu fi fadli hadihi salaati anna laha 7 maratiba aw 8 waaye wa kulluha dhukira min alfadli alladi azharahu li ashaabihi wa kullu ma dhukira min alfadli alladi azharahu li ashaabihi innama huwa juz'un min almartabati alula wa amma gayruha fa kulluha maktumatun hakaza axbara sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallama xudwatana radiallahu taala anhu. borom aljaami mooy Seyd Muhammad ibnul Mushri moom nee na salaatul fatih dafa am juróom-ñaar ci ay martaba wala sax juróom-ñett mu ne li nga xamante ni yëpp la ñuy tudd nag ci ngëneelu salaatul fatih mu ne na nga xam ne loolu benn partie la rek ci martaba bu njëkk bi mu ne waaye yeneen yi ci des yëpp dañ ko nëbb mu ne te lii mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo xibaare Seydina Cheikh radiallahu anhu mooy mu dellu ci li nga xam ne rek moom la ñu waxoon mooy ne salaatul fatih yàlla dafa nëbb ay mbirum ngir bañ maanaam nit ñi loroo ci. mu ne wa min siwal maktuumi anna man tala min hadihi salaati 10 xassala ma lam yuxassilhu waliyun saamin qadran wa aasha alfi aamin. mu ne wa min siwal maktuumi bokk na ci yidul yi ñu nëbb wa min siwal maktuumi bokk na ci yidul yi ñu nëbb maanaam yi nga xam ne nëbbuñu leen liñ nëbbul ci salaatul fatih nga ne liñ nëbbul ci salaatul fatih bokk na ci anna man képp koo xamante ni talaa dafa jàng min hazihi salaati ci biri salaatu ala nabi te mooy salaatul fatih mu jàng ko 10 fois kooku xassala dana amal maa loo xam ne lam yu xassilhu amalu ko waliyun ab waliyu boo xam ne saamin ku yëkkatiku la qadran ci maanaam dayo waache te fekk waliyu boobu kat dund na alfi aamin junney at bi maanaa 1 million ci ay at waliyu boobu dund na ko yow nga zikkar 10 fois salaatul fatih yow li ngay amal waliyu booba bu fekkoon dafa sax 1 million d'années di ko zikr moom du am yow maanaam li nga am ci ay yiw ak li nga am ci ay maqaam ak li nga am ci ay asraar ak anwaar moom amu ko. moo tax mu ne la wa min siwal maktuumi bokk na ci yudul yi ñu nëbb ci ay ngëneelu salaatul fatih anna man ci ne koo xamante ni talaa dafa jàng min hazihi salaati ci bile salaat te mooy salaatul fatih mu jàng ci 10 fukki yoon kooko de xassala dana amal maa loo xam ne lam yu xassilxu amalu ko waliyun benn waliyu saamin bu yëkkati ko qadran ci dayo waachate mu dund alfi aamin junni ci at. moo tax al-Arabi ibn Saih wax ne maanaam xam nga li mu wax fii mooy ne ab wali boo xam ne dafa dund maanaam 1 million d'années benn taalibi tijaan maanaam la mu zikkar lépp benn taalibi tijaan bu zikkaree di salaatul fatih rek raw ko ëppali ko. moo tax al-Arabi ibn Saih wax ne ashaara bi haza ila ba'di fadli al-yaqutati al-faridati fi martabatiha az-zahirati wa huwa anna sayyidana radiyallahu anhu su'ila an fadliha fa qaala man zakaraha 10 marratin law aasha al-aarifu alfi sanatin kaana zaakiruha 10 aksara minhu sawaaban yaxni al-aarif allazi lam yazkurha. moo tax Seydina Cheikh mu ne fii maanaam Tijaan ibnu Baaba dafa junju lenn ci ngëneelu salaatul fatih mais ci martabaam bi feeñ maanaam ci martaba zahir bi moom la nekk di wax nii bi maanaam martaba zahira bi moom la nekk di wax nii lenn ci ngëneel yi te waxul sax lépp de
mu ne daf cee bokk ne Seydina Cheikh dañ koo laaj ci mbirum salaatul fatih mu ne koo xamante ni da koo zikkar 10 fois suñ nattale woon ne dafa am beneen aarif billaay boo xam ne mi ngi dund maanaam junni at te moom zikrul salaatul fatih mu ne kii bu zikree 10 salaatul fatih kee la mu zikkar yépp bu ñu leen tegoon ci balance 10 salaatul fatih moom mooy raw. kon nag loolu mooy li nga xamante ni Seydina Cheikh informé na ko te Seydina Cheikh comme ni ñu ko waxee woon lépp loo xamante ni wax na ko mi ngi ko jëlee ci xadara yonente bi sallallahu alayhi wasallam comme ni nga xam ne noonu la ko at-Tijaani ibnu Baaba waxee woon lu jiitu lépp lu mu wax mutarjamun min xadrati nabi sallallahu alayhi wasallam. moo tax at-Tijaani ibnu Baaba dellu wax ne wa adamul ihbaati lillazi faal maa huwa fii siwaaha yuhbitul amal. fii nag boo waxee siwaaha day damm waaw boo ne maa huwa fii loolu rek muftailun la boo ne siwaaha yu day damm boo war a naan siwaaha yu su boobaa haa gi alif bi doo ko xëcc boo ko day jàng bu boobaa mu tolloog mufaalun siwaaha yu mufaalun bitul amal mufaalun kon nag danga naan wa adamul ihbaati lillazi faal maa huwa fi siwaaha yuhbitul amal su boobaa ci lay maanaam way bi doog a jub moo tax mu ne la wa adamul ihbaati ak ñàkk sippi jëf maanaam ñàkk sànq jëf sippi ko ba nit ki lam def lépp ñu effacé ko amatul dara ci bàkkaar bu mu defoon loolu mooy ihbaat moo tax mu ne wa adamul ihbaati ak ñàkk sippi jëf lillazi ñeel ki nga xamante ni faala dafa jëf maa loo xam ne huwa loolu de yuhbitu dafay sippi al amala jëf fii siwaaxaa ci leneen lu dul salaatul fatih mu ne ki nga xamante ni dafay jàng salaatul fatih kooku maanaam amul bu defee loo xamante ni en temps normal dafa war a yàq jëfu nit mooy yi nga xamante ni dañuy yàq jëf mu ne kooku su fekkee ni jàngkatu salaatul fatih la su ko defee jëfam jëdu màbb ndax salaatul fatih bi moom moo koy protégé moo tax mu ne la moom al arabi ibn saayih wax ne ashaara bi haza ila anna min fadaili hadihi salaati sharifa wa xususiyatiha alsaamiyati almunifa annahu ida sadara min almusalli biha badu ma yuxbitu al amal fa innaha la tuxbitu hiya fi jumlati ma yuxbitu bi fadlillahi taala mu ne nag loolu zakarahu fi ljaami an sayidina cheikh radiallahu anhu mu ne li nga xamante ni moom la wax fii nee na koo xamante ni en temps normal dafa def jëf joo xamante ni jëf ji dafa war a màbb maanaam bi tuyaaba yu baax yi mu amoon yépp mu ne su fekkee jàngkatu salaatul fatih la mu ne kooku jëf yi nga xamante ni def na ko te mu waroon màbb ay maanaam tuyaabaam salaatul fatih bi daf koy protéger ba yooyam du mën a màbb mu ne loolu mooy li nga xamante ni moom moo wér te borom aljaami noonu la ko solo jëlee ko ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ndax borom jaami dafa wax ne wa qaala sayiduna radiallahu anhu aradtu an uzhira ma kaana maktuman min fadliha fa nuxiitu anhu mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu dafa ni leen moom dafa bëggoon feeñal ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci salaatul fatih mu ne waaye dañ ko tere te comme niñ ko xamee Seydina Cheikh lu mu mës a wax ne dañ ma ko tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam la même su waxee rek ne diw digal na ma koo xam ne ndigal la mënu ma ko bañ a def mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu lu bari woon ci ay waxam la mu ne qultu li sayidina radiallahu taala anhu fa haadihi salaatu al azimatu yumkinu an laa yuhbata li zakiriha ka saairi al ahmal in sadara minhu ma yuhbitu al amal nasalullaha salaamata wal aafiya qaala naam moo tax borom jaamia moo sid Muhammadul Mushiri nee ñu laaj ko ne ko waaw comme que salaatu bi dafa màgg ci daraja xanaa kon koy moom ki nga xam ne daf koy def su fekkee dafa def loo xam ne dafa waroon màbb ay jëfam yi du màbb ndax salaatu bi Seydina Cheikh radiyallahu anhu ne ko waaw li nga wax dëgg la kon nag gis nga salaatul fatih dafay protéger jëf ba maanaam nit ki même bu defee jëf ji waroon yàq ay mboolem yool yu amoon su boobaa salaatul fatih bi daf koy protéger at-Tijaani ibnu Baaba dellu ne wa maratan waxidatan tuqra'u min hazi tukaffiru zunuba wa tazin min kulli tasbihin wa zikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a mu ne la wa marratun benn yoon waaxidatun bu di benn maanaam wa marratun aw yoon waaxidatun bu di benn boo xamante ni tuqra'u def na ko jàng min haasi ci bire salaatul fatih tukaffiru dafay kafaara az-zunuba bàkkaar yi
benn yoon bi ngay jàng salaatul fatih rek mu ne dafay kafaara say bàkkaar moo tax mu ne la wa maratan ab yoon waaxidatan bu di benn tuqra u boobu def na ko jàng min haasihi ci biir salaatul fatih tu kafiru dafay kafaara azunuba mboolem bàkkaar yi wa tasin te dafay màndaxe maanaam dafay peese dafay tolloog min kulli tasbihin ci bépp sàbbaal wa zikrin ak ci bépp zikr boo xam ne waqaa dafa tàbbi ci kawnu bi dana tolloog moom sittata alaafin maanaam juróom benn junni yoon wa min kulli duha ak ci bépp ñaan mu ne salaatul fatih buñ ci jàngee benn mu ne xamal ni mooy tolloog bépp sàbbal ak bépp zikkar bu dul salaatul fatih boo xam ne wàcc na ci kawnu bi ak bépp ñaan nga ful ko maanaam juróom benn junni yoon 6000 fois mu ne loolu mooy màndaxe benn salaatul fatih ngir doole gi nga xamante ni moom la am zikr yooyu ñuy wax nag al ismul azam bokku ci nag loolu Seydina Cheikh radiyallahu anhu leeral na ko te itam waxoon nañ ko loolu al ismul azam bokku ci moo tax al arabi ibnu saih wax ne ashaara bi haza ila ma sabata an sayidina cheikh radiyallahu anhu min anna al marata al waxidata min salati al fatih lima ughliqa tukaffiru zunuba al abdi wa lafzuhu radiyallahu anhu fi risalati al ula min rasailihi wa wasayaahu moom al arabi ibnu saih mu ne sayidina cheikh radiyallahu taala anhu li nga xamante ni moom la wax ci salaatul fatih moom la Tijaan ibnu Baawa junj fii te mooy li Seydina Cheikh ne wax ne benn salaatul fatih ki nga xam ne jàng na ko rek dafay effacer mbooleem bàkkaaram mu ne li nga xamante ni nag exactement baat yi nii la ko waxee mooy li nekk ci lettre bu njëkk ci jawahirul maani te mooy li Seydina Cheikh wax ne wa'lamu anna zunuba fi hadha zamani la qudrata li ahadin ala al infisaali anha ndax fa innaha tansabu ala nnaasi kal mataril ghazir mu ne mooy li nga xam ne Seydina Cheikh daf ko wax ci lettre am boobu wax ne na ngeen xam ne bàkkaar yi ci jamono jii amul ku ci am kàttan pour dañ ci mu ne ndax dañuy sotteeku ci kaw nit ñi mel ni taw moo xam ne taw mu baree bari la nga xam ne ni mu jëfee watandiku mu ne noonu la maanaam bàkkaar yi mel Seydina Cheikh tekki nag ne lakin aksiru min mukaffirati zunub mu ne waaye nag na ngeen bëril ci yi effacé bàkkaar comme que bàkkaar yi dañoo bari loolu lu ñu bari bari yow tam na nga sax ci yi nga xamante ni bàkkaar boo def rek ñu effacé ko mu ne wa aakatu zalika salaatul fatih lima ughliq fa innaha la tatruku min az-zunubi shazatan wala fadatan moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ne yooye li ci ëpp solo mooy salaatul fatih lima ughliq mu ne moom de du bàyyi benn sax maanaam ci ay jëf yu bon boo xam ne beru na lu dul ne dana la maanaam dana la effacé moom salaatul fatih moo tax loolu mooy maanaa wax ji mu wax moom ne wa marratan waxidatan tuqra'u min haadi tukaffiru zunuba wa tazin loolu mu wax mu ne maanaam loolu la ci jublu lii la ci junj mu ne wax ji mu wax nag ne wa tazin min kulli tasbihin wa zikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a mu ne ashaara bihi ila ma sabata anhu radiyallahu anhu aydan min anna al marrata al waxidata min haadihi salati sharifati taadilu min kulli tasbihin waqaa fi lkawn wa min kulli zikrin wa min kulli duain kabirin aw sagirin 6000 maratin mu ne li nga xamante ni moom la wax fii itam mooy li nga xam ne Seydina Cheikh radiallahu anhu wax na ko te mu sax ñu jëlee ko ci moom te mooy benn per ci salaatul fatih mu ne dafay tolloo ak bépp sàbbaal boo xam ne tàbbi na ci kawnu bi maanaam def nañ ko ci univers bi ak maanaam ci bépp zikr ak ci bépp ñaan boo xamante ni am na moo xam ñaan bu mag la wala ñaan bu ndaw la te ginnaaw gi loola da nga koy multiplier par 6000 fois mu ne su boobaa ci lay doog a màndaxee benn salaatul fatih kon nag lii nag moom lu yéeme la ci salaatul fatih ci ay may moo tax mu ne faqdir izan qadra ma ahadda allahu lil musalli bi haadihi salaat ndax fa inna jamia ma fi l kawni jaamidihi wa mutaharrikihi zarratan yusabbihu bihamdillahi taala kama qaala taala wa in min cheyin illa yusabbihu bihamdihi mu ne seetlul kon ki nga xam ne mooy julli ci salaatul fatiha li muy am ci tuyaaba ni muy bëree mu ne ndax maanaam xoolal li nekk ci kaw suuf lépp ak li nekk ci univers yépp dañuy zikr ndax yàlla moo wax ne wa in min cheyin amul dara illa yusabbihu bihamdihi lu dul ne dana sàbbaal ngir sant yàlla mu ne nag xoolal loolu rek mu ne xoolal lii rek mu ne kon loolu mooy wane ni ki nga xam ne dafay zikr salaatul fatih li muy am ci yiw kenn xamul nu mu toll
te loolu yëpp Seydina Cheikh radiallahu anhu moo ko samp. mu am ñoo xamante ni waxtu wu ne ci bëccëg bi waxtu woo su jotee rek danañ soxlawoo leneen maanaam danañ soxlawoo def salaatu bi, danañ soxlawoo tudd yàlla, danañ soxlawoo maanaam di jéggalu yàlla. loolu rek doy na maanaam ci tudd maqaama Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. moo tax Tijaan ibnu Baaba dellu wax ne wa marratan minha bi 600,000 min alwaaqii fi lbariyati min salawatihim li waqti zikri wa hiya tudaafu bi haza alqadri. mu ne wa marratan benn minha ci salaatul fatih mu ne bi 600,000 mu ne ci 600,000 fois minal waaqi ci li nga xam ne moom mooy tàbbi fil bariyati ci mbindeef yi min salawaatihim ci seen salawaat yi ñuy def. mu ne benn salaatul fatih bu ko nit ki defee dafay tolloog maanaam salawaat yi nga xamante ni tàbbi na ci kawnu bi te yeneen mbindeef yi def ko nga multiplier ko par 600,000 fois. ñaanam nit ñi dañ def da nga koy multiplier 600,000 fois mu doog a màndaxe ak benn salaatul fatih. moo tax mu ne wa marratan benn min haa ci salaatul fatih dana peese bi 600,000 maanaam ci 600,000 fois minal waaqi ci li nga xam ne aji tàbbi la fil bariyat ci mbindeef yi min salawaatihim ci seen ay salawaat. mu ne nag loolu nag li waxte zikri ci jamono ja nga xam ne dañ koy zikr waxee te loolu kat tudaafu def na ko ful bi haazal qadri ci kem bi mooy dañ koy fulaat ba mu toll ba maanaam ba mu àgg ci 600,000 ci ay ful. xoolal loolu maanaam mu ne yow koo xamante ni dafa jàng benn salaatul fatih ñu teg fee yiw wa mu ne buñ nattale woon maanaam mbooleem mbindeef yi parce que bari yëf yi dafa làmb lu bari, jinne yi dañ cee dugg, malaaka yi dugg ci, lépp dugg ci. mu ne buñ leen nattale woon ñoom dañoo taxaw fee di def yeneen salaatu ala nabi waaye bokkul ak salaatul fatih. mu ne buñ ko defee ba pare ñu multiplier ko maanaam lañ ca am maanaam buñ ko defoon maanaam ñoom ñu zikr seeni salaatu 600,000 fois ginnaaw gi ñu jëlaat ko ful ko 600,000 fois. mu ne su boobaa benn peru salaatul fatih bu waa ji zikkar te nekk tijaan salaatul fatih boobu moom mooy ëpp doole. moo tax salaatu bi zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. moo tax mu ne wa maratan benn yoon min haa ci salaatul fatih dana màndaxe bi 600,000 ci 600,000 minal waaqi ci la nga xam ne mooy aji tàbbi fil bariyati ci mbindeef yi min salawaatihim ci seen ay salaatu ala nabi li waxtu zikri ci jamonoy zikkar ja wax yite moom ko tuddaaw fu def na ko ful bi qaadal xadri ci bilekem te mooy dañ koy ful ba mu àgg moom tam ci 600,000 fois. te moo tax boo demee ci maanaam al arabi ibnu saih dafa wax ne ashaara bihi ila ma fi l jawahir wal jaami' min bayaani tad'ifi sawaabi salaatil fatih lima ughliq wa hiya anna al marrata al ula minha iza ata biha al musalli tudaafu lahu bi 600,000 salaatin min salaati kulli malakin wa insin wa jinnin min awwali xalqihi ila waqti talaffuzi dhaakiri biha wal marratu thaniyatu misluha wa tuktabu lahu al ula bi 600,000 salaatin wa hakaza ila inqitaa'i zikri zaakiri laha bil mawt wa haza amrun yubhiru al uqula wallahu zul fadli al azim. moo tax al arabi ibn saih dellu wax ne mu ne boo demee ci aljaamia bu Seyd Muhammad ibn al Mushri ak jawahirul maani bu Seyd Ali Harazim mu ne Seyd Ali Harazim Barada mu ne di nga gis ne ful gi nga xamante ni moom la ñuy ful yoolu salaatul fatih lima ughliqa mun loolu boo ko bëggee dégg mooy benn salaatul fatih boo xam ne nit ki jàng na ko dañ koy ful 600,000 fois ci maanaam salawaat yi nga xam ne jinne yi ak malaaka yi ak nit ñi def nañ ko ci njëlbeenu bañ leen bindee ba ca jamono dañ koy zikre. mu ne dañ koy multiplier 600,000 fois jox ko ki nga xam ne moo zikr benn yoon ci salaatul fatih. mu ne ni ki noonu tam ñaareelu per bi nit ki bu jàngee deuxième peru salaatul fatih bi mu ne dañ koy bindal yoolu salaatul fatih bu njëkk ba waaye ginnaaw gi tam dañ koy fulaat 600,000 fois ci yool bu ñaareel bi. mu ne nag noonu lay continuer bu defee bu ñetteel bi ñu boole yoolu bu njëkk ba ak bu ñaareel bi ñu fulaat ko 600,000 fois yokkal ko ci ila axiri yi noonu lay dem. moo tax al arabi ibnu saih tudd loolu ba pare ne la lii ngëneelu yàlla la yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. yàlla moo yor ngëneelam di ko jox ku ko neex
waaye nag lii yëpp mooy ne ñoom dañoo zikr salaatul fatih ñu fay leen martaba sayidna cheikh radiallahu anhu martaba sayidna cheikh moom lañ leen fay. moo tax bi ñu ko laajee ne ko sa taalibe yi maqaama yi ñu am ndax ci salaatul fatih bi lu bàyyee ko wala ci ceew la mu wax ne min ajli ngir man la waaw ngir man la. moo tax maqaama sayidna cheikh radiallahu taala anhu moom la ñuy fay moo tax sayidna cheikh yàlla nañu ko yàlla fayal radiallahu taala anhu. kon nag loolu mooy ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci salaatul fatih. wa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara koo xamante ni neex na ko mu gëm ku mu neexul mu weddi waaye de toute façon weddi xaqiqa moom loolu am jot képp la ndax du tax mu jóge fa. mu ne moom At-Tijaani ibnu Baaba mu dellu wax ne saadatu daarayni daaminatuha fil yawmi marratan mudaawamatuha wa man yulaazim marratan fi kulli yawm minha yamuutu musliman min gayri lawm. At-Tijaani ibnu Baaba dellu wax ne saadatu daarayni texeb àdduna ak alaxira daaminatuha moom salaatu bi aji garanti la ko moom salaatul fatiha da koy garantil mu daawa matuha ki nga xamante ni mooy ki taqoo maanaam danga naan mu daawa matuha taqook salaatul fatih maratan benn yoon fil yow mi ci bés bi daami saadatu daaray ni loolu daal xamal ni texeb àdduna ak alaxira daaminatuha aji garanti la ko jàng benn salaatul fatih taqoo ko par bés mu ne loolu dafa garantil nit ki ne dina am texe àdduna ak alaxira moo tax mu ne la mu daaw matuxaa taqoog salaatul fatih fi yow mi ci bés bi maratan benn yoon loolu day saadatu daare ni texeeb àdduna ak alaxira daaminatuhaa moom aji garanti la ko. wa man koo xam ne yu laasim dafa taqoog maratan benn salaatul fatih fi kulli yow min ci bépp bés wala nga ni fa man koo xam ne yu laasim dafa taqoog maratan benn min haa ci salaatul fatih fi kulli yow min ci bépp bés kooku de yamuuta dana dee musliman mbir muy ab julit min gayri lawm ci lu dul benn yeddaange. koo xamante ni da nga taxoo benn salaatul fatih te waccoo ko di ko zikr ba ngay génn àdduna mu ne kooku suy génn àdduna julit lay nekk dana faatu génnaale ak imaanam maanaam du dee fekk day nekk yéeféer te loolu lu bari la mooy koo xam ne ci mujjum dundam lay nekkee yéeféer mu ne salaatul fatih ki nga xam ne da koy zikkar loolu du ko ci fekk. mu ne moom maanaam al-Arabi ibn Saih mu ne li nga xamante ni moom la At-Tijaan ibnu Baaba wax fii mooy li nga xam ne moom moo sax ñu jëlee ko Seydina Cheikh radiyallahu anhu mooy wax ji mu wax ni al mulazamatu ala salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallama barakatuha tudriku rajula wal awlaadu wa awlaadahu wa awlaad awlaadihi. mu ne moom Seydina Cheikh koo xam ne da ngay def salaatu ala nabi tout le temps mu ne barke booba dafa lay dab yow jàpp la barke bi moom dalay day sotteeku ci sa kaw sotteeku ci say doom sotteeku ci say sët. mu ne nag su fekkee salaatul fatih la moom dafa garanti nit ki maanaam ne dana am yiwu àdduna ak alaxira te loolu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom moo ko wax te itam ginnaaw gi wax na ne képp koo xam ne dangaa sax ci di zikr salaatul fatih li ma ughliqa mu ne kooku yamuutu alal imaani qat'an dafay dee ci ngëm yàlla te loolu lu ñu dogu lay doon. moom Seydina Cheikh mu ne nag loolu bu yëpp buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dafa taqoog moom benn yoon par bés. moo tax bu ñuy wax diw dafa taqoog salaatul fatih képp koo xam ne benn salaatul fatih ngay def par jour yow bokk nga ci ñi nga xam ne taqoo nañ ak salaatul fatih. mu dellu wax ne wa fadduha yaxsulu ma shartayni min zaaka iznu cheikh duna mayni summa atiqaadu annaha qad barazat min xadrati alxaybi liman lahu sarat. mu ne wa fadluha ngëneelu salaatul fatih nag yaxsulu dana am ma shartayni ànd ak ñaari charte min zaaka bokk na ci charte yooyee iznu cheikh ndigalu sëriñ bi te mooy Seydina Cheikh duna may nin ci lu dul benn fen moom Seydina Cheikh nga am ndigal directement ci moom wala ndigal maanaam ci ay wasaait ñoo xam ne ay intermédiaire lañ su boobaa itam dafay wér. su matiqaadu annaha topp fas ga ngay fas ci sa xool ne naka moom salaatu bi xat barazat dafa ballee dafa génnee min xadratil xayb bi ci xadra xayb bi maanaa dafa génnee ci xadratul malakut te loolu mooy li nga xam ne noonu la ko al-Arabi ibn Saih firé gëm ne salaatu bi du salaatu boo xam ne nit moo jékki-jékki rek xalaat ko ci xelam bind ko waaye da ngay gëm ne mi ngi bàyyeekoo ci malakut mi ngi bàyyeekoo ci xadratul xayb liman ñeel ki nga xamante ni sarat moom salaatu bi dafa royaat lahu ñeel ko. waaw képp koo xamante ni salaatu bi maanaam roy na ba ñëw ci yow na nga gëm ni salaatu bi ci xadratul xayb la bàyyeekoo. moo tax dafa roy min xadral xayb
li man ñeel ka nga xam ne sarat dafa roy lahu ñëw ci moom te mooy Seyd Muhammadul Bikri ak ginnaaw gi bépp taalibe tijaan bi ci jot. waaye boo xoolee nazm bi moom ki muy waxal Seyd Muhammadul Bikri la. moo tax mooy la su maxti qaadu topp fas-fas gëm annaha ne moom salaatul fatih qad barazat dafa ballee dafa bàyyeekoo min xadratil xayb bi ci xadratul xayb li man mu jëm ca ka nga xamante ni sarat dafa roy moom salaatu bi lahu ñeel ko te mooy Seyd Muhammadul Bikri. moo tax rek man ma jooyal ko ci maanaam mboolem taalibe tijaan yi maanaam parce que ndigal bi nga xam ne moom la ci taalibe tijaan yi am moo ëpp doole ndigal bi ci imaamul Bikri yi am ndax ñoom xusuusiyaat yi bëri yi nekk ci salaatul fatih ñoom ñoo ko am ginnaaw bi leen ko Seydina Cheikh joxee ndigal kon nag moo tax ma ni lahu bi royaat na ci Seyd Muhammadul Bikri jàllaat ci mboolem taalibe tijaan yi ñoom nag ñu am ca lu ëpp. moo tax al arabi ibnu saih dellu wax ne wa ashaara bi haza ila ma sabata an saydina radiallahu anhu bi anna alfadl almazkur yaani alxassa lal amma allazi huwa mazkurun fi wardati aljuyub an alqutbi saydi muhammad albikri radiallahu anhu loolu laa yaxsulu li zakiriha illa bi shartayn